liñuy jital moy ginaaw bu ñu leen nuyo yeen ñepp ku ci nekk ci turam ak santam sante journaliste yi ci seen téway ak ci seen xaray ndaje tay mi ndaje point de presse la point de presse bokku la conférence de presse point de presse moy da nga am ay point rek yo bëgg waxtané nga waxtané ko amul question amul dara li ci jitu moy amna déjà ñu tarbi ci wéru ko amna ñukoy wajal ëlëk donc li ñuy jital moy ndokel julit yépp ñaanal leen li yalla digaté ci wéru ko té muy ñeegël di yërmandé di gorél suñu yaram ci safara yalla ñu ko bolé défal di ambété mu yaato ci dajé ak militante yi ak militant yi di rafetlu bu baakha baax seen dal ndax xamna ni namel gi ëppna wante ngeen may ñu dal gu may journaliste yi ñu téwlu limay wax di sante bu baax di gëreum mag ñi nga xamni ñom lama yalla boole ñu yag ma ouf yag ma gungé bama nekké France di jang di ñew ci parti bi fi ci permanence bi muy ñom ngalanu ñom demba xari ñom Jacques ñom Moustapha Ngom damay netti sank mané amna atam ñu dem Touba Magali ci buntu Serigne Saliou yalla yok léram Ablaye Wade néma yow dina la porter plainte pour détournement d'ancien ndax sama mag ñi nga xamni ñoma dalal ties bamay door légui mënatuma leena gis ndax da nga leena nangu ci man bi nga xamé ni seytane dugulo suñu digënté ba ñu taggo itam mag ñi yépp dañu def ben bloc and ak man kon buma leen gisé ci salle bi faaw ma sargal leen faaw ma sant leen faaw ma gëreem di wax ni lima taxa wote waxtan bi moy li xew ci Senegal waxon na len ne Macky Sall mënul yoré rew te waxuma ko rek ci banexu bakkan dama ko wax ndax dama ko xam ci bir parti bi mom musul djégé sax fuñuy décidé ci parti PDS biñu ko yoré Ousmane Massek Ndiaye yalna yalla yok léram mo doon xaritam mom la daan andal bu Moussa na ñew day tok ci biti Ousmane duggu ba nonu lañu minanté ma denk ko cadre yi bi ñoom Ousmane Ngom démé mais dama ko xam du tiagenu dara wante dama ko xam dama xam ni atanu li tax likoy firndel nak moy d'abord du kuy sam kaddu c'est-à-dire meun na wax li genn ci pour mom grawul alors que lolou moy critère bi jitu ci njit moy ñu meuna wéru ci sa kaddu bo waxé puisque président de la république bu kaddom jogé ñi ci aju pour ajuster sen dundu dafa bari homme d'affaires yek soldat sek yenen rew yek ñepp dañuy ajuster ci sa kaddu donc bu fekente ni kaddu gi dang ci diw lalo bokku ci japp barastiku mais c'est très grave ñoo ngi koy ré diko café mais lu graw mu joggé ci lolu di violer constitution bi né li ken waru ko laal ludul peut-être ci kaw référendum peuple bi dajewat dal dine li d'accord na ñu laal ko laalé ko ni mom mu dem assemblée laal ko moy parrainage am yek yoy ñettel bi
jël na suñu réew mi taylé ko d'abord mom limu jël pour bopam ak njabotam ensuite limuy jox tubab yi té téggu ko fenn ma wax ni lolu luñu wara dakal mais yoyu yépp nak boko rombé li gëna graw moy muy ray suñuy dom ñu denk koko pour mu jangal len jox len ay bourse ar len mu len di ray lolu nak liko sabab moy waxna len ni ab ragal bu reuy la non mais je suis très sérieux vraiment kafuma waxuma ko comme ça par hasard dafa tit dafa ragal ragal gogou nak transmettre nako les forces de sécurité et de défense ba ñoom andatu ñok sago ci xamé assurer sécurité publique ak ray nit ñi lolu ci sen chef la sen chef moy ragal bu len wax dimbali len ma bu kenn yeksi rek na ñepp nek fele voilà donc il a transmis sa peur à ses forces de sécurité et de défense ma wax ne nak lolu da fay dak dotuñu ko bayyi muy ray suñuy dom jangalu len jang bu bax bu nu bidi len ray c'est inacceptable voilà lima ci tek comme dernier point moy ma wax liñu doli ci secrétariat national bi ak équipe bi nga xamni mom lañu défar moy Lamine Ba bi nekkon ak man PDS té ñew duggu ci ci parti bi légui nga xamni mom libéral la ancien ministre mom lañu nommé secrétaire général du parti bi François Calix Sagna mom lañu nommé secrétaire général adjoint du parti bi Babacar Mar mom lañu nommé communication digitale manam yi jaar ci mobilier ordinateur yek réseaux sociaux yek Facebook yek yoyu ensuite kana ci def kana dess ci nomination yi donne-moi la liste Eric Ndour mom banquier la mom la toftal ci Mori Gueye mu nek secrétaire national adjoint chargé de la jeunesse légui lolu mo don nomination yi amna yenen yo xamni yi inshallah buñu ci tollé rek dinañu len ko wax li nga xamni li mom la bëgg teje moy naturellement metit lu nañu bu baakha baakha baax li nga xamni li mom la Macky Sall def defon nako fi déjà à Thiès tour betu xalé yi etc vraiment def nako université de Dakar def nako université de Saint-Louis donc mangi jalé peuple bi yépp puisque xalé yoyu mu boom duñu doomu rek seeni wajur ay doomu Sénégal la seen alal ak sama boss ñu ko doon def ci ñom ci senum njang puisque yene ay fay salaireu Macky Sall ñun ñokoy fay ak salaireu soldat yoyu ray suñu dom ji mais buñ len koy fay dañ leena wax 1 ar len ñu d'abord 2 aral len ñu suñu alal ak suñu momel bu len ko jox tubab yi bayyi ñu ñun ñuy torox di tumu ranké ñet aral len ñu suñu digënté ak bitim rew ba bu kenn joggé ci bitim rew ñew di ñu ray wala di ñu fital wala ñun suñuy dom buñu démé bitim rew aral len ñu len ba kenn du len bundu xatal comme ni ñu rayé suñu napkat yi gett ndar feulé tian Mauritanie wala Guinée Bissau lolu lañ len sante lolu moy mission politique mais patron bi peuple bi la Macky Sall ben carte électeur la am chauffeur bi koy dawalal ben carte la am gardien bi taxaw ci buntu kërëm ben carte la am limu yor dañ ko ko denk falu ñu ko du bour la preuve d'ailleurs il montre bien que jaamu Macron la il est vraiment soumis au président de la France de façon absolument incompréhensible pourquoi sa doomu rew def jaloré gor gorlu jënd ben entreprise bo xamni ci télécommunication la nek yow Macron and ak xaritam joggé France nela ki nañu ko jox yeuf yi nga jox koko bayyi sa doomu rew
mais faut tek lolou même bu doon xalé bi amul xaliss état bi dafa wara jël xaliss jox ko mu jënd affaire bi voilà c'est ça que je veux dire jox ko encourager ko encourager yenen moromam wala mu wo ñi am alal ci réew mi yépp ne len japp len ci li waji na jënd domaine télécom puisque li aju ci télécom dafa bari suñuy donné yeen seeni donné sen carte d'identité sen bëssu juddu seeni jabar seeni dom seeni alal yoyu donné yépp mu ngi ci loxo tubab yi ak ci loxo malaisien yi puisque ñun amuñu société télécom bu mëna gérer suñuy donné bop li ngeen di téléphoner li ngeen di wax etc ma nga ca ñom est-ce que ñom France dañ ñoo jox ñun sen donné pour ñu dencal len ko joxuñu ñuko affaire bi affaireu fulla la rek buma ko waxé nak ñu né dama contre France dédé déméwul non gis ngeen Sarkozy président France la bisam bi ñëk bi mu nekké président France ñaari yeuf la def ñaar ci suba bi dafa dem bois de boulogne pour célébrer ay jeunes communistes té ku nekk xamna ni Sarkozy mom droite la mais ay jeunes communistes yo xamni ay allemand nazi ño len ray ci guerre bi ñoña la ñëk dem sargali len ñaanal len ca ngom sa mu jël avion dem séti Merkel mi njitu Allemagne puisque xamna ne moy partenaiream bi gëna mag ci Europe ça veut dire do faté histoire mais li téw di nga def gagnant gagnant waxuma ne nañu dakk France nañu xulo ñom nañu jël ay yatt dédé soxla nañu France France soxla nañu mais na tégué ci yoon dulu am njariñ rek France fukk la ñew jël ko ñun ñu tok di dé alors franchement il faut que ça cesse voilà amna way kat bu ko wax néna ñi wara wax nañu ba dé ki wara jëf di Macky Sall nek un lion qui dort tok di foulé jërëjëf merci beaucoup.